ñu ci teg alaaji dégg daaj mi nga xam ne duñ taaxali ko duñ juboo aussi tamit mi ngi ci biti di ku baax moom tamit di taalibi Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu di ci teg Malick moom xaw ma Dakar instant la léegi xaw ma xam di ko ci teg presse bi yëpp ñu leen di sant yëpp a ngi en direct léegi ñu nekk bitim réew yëpp ñu may oo ne ma ñu ko seetaan en direct li waral loolu mooy yéen presse bi fay ma ci kenn wér xam ne na ngeen ñëw ma am na defal yéen dañ ma seen Cheikh bët bu rusul tëj ñun boo ootee lu ma war a ñëw dans suñuy connexion def ko direct kaw nag yow nañu seen maa leen fa njëkk yóbbu yéen site yi ma lim yëpp ci ziara yow nañu seen ku ma ciy jox frais de déplacement parce que Cheikh Tidiane ma koy delloo dama soxla wu ma couvrir ziara bi ba mu mat bëccëg ak guddi loolu sante naa leen ko yéen presse bi gërëmee naa leen ko ndax ku dul sant nit doo sant yàlla bi loolu weesoo nag ñu bëggoon ñu décorer lool ci yu bari waaye xat-xatu jamono mayuñu ko ñu ne nañ ci tànn ñaar bu ëllëgee ñu tànnaat yeneen ñaar ba keroog ñu dajal waaye tant que suñ bakkan bi mu ñu koy may lépp lu presse bi def ci lu baax duñ taay di ko wax ñu tànn ci Cheikh Talib parce que wax dëgg ne yàlla wa awfu bi ahdi alquran wax ku fonkul kóllëre xaw ma lay fonk yow ki ma defal lii ba ñëpp xam ma su ma ko delloo wut njukkal ci dëgg ba ma ko defee woon du ma ko gannaaw loolu di sant Aliou Faye ak njabootam yëpp dañ nga am day ñaanal moo tax mën nañoo dem fu ne mais fii moom ñaanu yàlla jóge fi ndax yor bu rafet ak taxawaay ak bëgg moom Khalifa Niass ak bëgg doomu Mame Alhaji Ibrahima Niass yemale leen kon kooku amul fayam amaana bu conférence bi jëlee wala amaana ñi ñuy xaar bu njëkkee bu ñaari ñi nga xam ne tuddee nañ leen ko ñu ngi ci doon di ñëw di ay kilifa yu mag ci réew mi ñu ràññee leen ci wàllu restriction comme ni ma koy defee muy Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy ak Serigne Mokhtar Soxna ñu ngi ci yoon di ñëw parce que dañoo bokk ci terrain yi dafa mel ni Serigne Moustapha Dramé moom laa gis noonu may ñaan rek kooku ci kii bi na ma baal may ko indi ko mu toog fii kilifa yi toog fa tabarakallahu lii mooy baax maa la ko ñaan Serigne bi bismillah dafa dal def ci sa place ndax teraanga koy fay te yow xam nga li may wax bismillah mais si muy jëmm ju baax jëmm ju ñàkk kañaan sama nitu bopp aussi tamit di koo xam ni kenn la ci man kenn laa ci moom ñoo def ñaari yoon lii mooy ñaari yoon ñoo def ci bëccëg ñu fastaan sa kóllëre mu am lu mu yëkkati def ko ci liste bi ne ma maa ngi dem sama kër ñëwaat parce que wax dëgg ne yàlla seen Cheikh yow boo ootee damaa war a ñëw du ñëpp laay ñëw waaye yow boo ootee naa ñëw li ma ko waxee muy jëmm ju naqaree jugé parce que Sénégal da ngay waaru quoi parce que alxalbu salim xool la yàlla di fay man nag seen Cheikh yow boo ootee damaa war a ñëw du ñëpp laay ñëw waaye yow boo ootee naa ñëw li ma ko waxee muy jëmm ju naqaree jugé parce que Sénégal da ngay waaru quoi parce que alxalbu salim xool la yàlla di fay man nag Alaaji Ibrahima Niass daan na wax ne ku ma dóor ma fay dóor ma te dinaa fay dóor ngeen may dinaa fay ndax lii la ñun ñëpp ñoo bokk teen boo xam ne ndox mi du jeex ku ne tànqal la dama tànq rek sédd keneen ñaan rafetal ko lool ñun rafetal ko jëmee ko ci yow yi lool dëgg naa daal ba awma sax lu may di ko tere sama mbokk yëpp doomu xaalis bi naan leer nañu seen mi ngi woon léegi nga dem Serigne Daara Ahmad Niass mi nga xam ne mooy daara Mame Alhaji Ibrahima Niass bi mag bi te lew nañu seen mi ngi ñuy toog bokk ci ñuy tafsir alquran ci grande mosquée bu lew nañu seen waa kër Alaaji Ibrahima Niass ñu ngi fi waa kër Alaaji Amadou ñu ngi fi waa kër Alaaji Babacar Niass ñu ngi fi waa kër Mame Aliou Niass ñu ngi fi muy Alhaji Kéba dañ ko fàttewoon lim waa kër Mame Cheikh Omar Cheikhou Khalil ñu ngi fi doomu Mame Alhaji Ibrahima Niass waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Niass ñu ngi fi mbooleem famille Alhaji Ibrahima Niass roso lañu seen nit ñu ngi fi lii li muy firnde rek mooy seqal ñëpp jàmm ñëpp may rek jàmm ku bëgg am jàmm may ñëpp jàmm rek boo nee da ngaa bëgg am jàmm yéen ñëpp ay mënoo am jàmm lii lañ ñëwoon danañ ko sànni ci kàddu yi xaar Serigne Cissé bu ko defee ñu dugg ci conférencier bi waa ñi nga jege da nga koy fàtte waa Daaya Amina ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. alhamdulilah dégg nañ kontaan nañ su ko defee ñu jox Cheikh Talib li nga xam ne moom lañ koy décoré teg ci Alaaji dégg laaj tudd ci
ñi nga xam ne mooy Papa Aliou Faye am na ci kàddu ñu jox ko mu jël kàddu waa kër Fayeen Jépp ak waa kër El Hadj Omar Gueye bi nga xam ne mooy defu Khalifa Niass moom ko def télé boppam foofu dama ko piraat ci moom rek bu ko defee ñu ñaan li nga xam ne mooy Serigne Modou Fata Niass joxal ñu Cheikh Talib li nga xam ne mooy décoration bi bu dee alaaji jege daaj bu mu ci biti ñu ngi koy ñaan bu jege ñu jox keneen li nga xam ne mooy tarangam ñoom Cissé yegg si nañ Serigne Cissé bisimilah nañ yegg si ngeen xoolal leen fuñ daal fii ci buntu bi nañ xool ñu yegg si bu ko defee moom ak ñu may leen ñu yegg si jël seen i kàddu conférence bi commencé joxal alaaji Aliou Faye mu kii Cheikh Talib